Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. waaw macha allah si tabaski bi moom client yi ñëw nañ normalement wax dëgg yàlla prix baax na cherul tissu boo bëgg am na tissu boo bëgg si tabaski bi am na jesner chil brodé autriche lépp am na nu sa poste toll rek di nga sol si tabaski bi incha allah. maa ngi tudd Youssoupha Cissé nekk ci marché HLM Sakho et frère. waaye tabaski bi nit ñaa ngi ñëw bu baax. taa teel a commencé sax daanaka nit ñi après Korité rek fi ñu commencé événement tabaski bi nit ñaa ngi ñëw di jënd si bon ça marche. non ci si seerul xam nga ren moom jesner basé riche til yooyu rek moo xew te seerul prix abordable la jesner yi mètre 12000 lay jar bassin yi riche yi mètre 6000 brodé autriche yi mètre 6000 til yi am na 10000 15000 20000 ça dépend brodé autriche yi aussi noonu la moom itam 6000 lay jar. tendance tabaski yi moom bari na xale jigéen ñenn ñi ñoo ngi ci cil yi cil sablé yi cil cocaïne yi cil yëpp jesner brodé autriche lépp ci tendance bi la. bu ren moo tane parce que daaw ren moo daax c'est que ren même ren tabaski bi moo daax Korité bi waaw ci man boog suma côté tabaski bi sax moo daax Korité bi daal. waaw démb rek sàcc nañ barki démb rek sàcc nañu benn pièce jesner barki démb rek ndaw si dafa dugg ci biir place bi la dugg kenn topp ki mu dugg jël jesner bi leem dugal ci suuf tànkam dem yoonam barki démb rek. ma toog vidéo bi mu ngi ci portable bi barki démb rek sàcc ma mënoo ci mucc il faut ñu da sàcc la mënoo ci dara wallaay mais bon yàlla baax na. maa ngi tudd Cheikh jaaykat lañ quoi ñooy jaay greffage yi prix yi affaire yooyu quoi ak maanaam ñooy nekk fii quoi ci foire bi am nañ fi ay synthétique am nañ fi ay cheveux naturel am nañ fi yu bëree waaw am na 5000 am na 8000 am na 10 000 ça dépend rek ci prix bi nga bëgg quoi yemul fenn. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.